Monsieur le ministre, nga jiital ci nuyoo bi di nuyu également sa protocole bi nga xam ne ñoom ñoo ñu facilité lii particulièrement Ismaïla Ndoye mi ñu jëlee fële ci Modou Mbène ak ñoom Maysa yëpp di la wax aussi c'est la COJER départementale miin nga ñu yaakaar naa ni yaa njëkk a dalal fii kon nag ñu ñëw ba Yeumbeul Sud ñu ne vraiment du ñibbi te jaaruñ fii ci yow saafonte ak yow tallalaat la sunu loxo encore feddaliwaat sunu kóllëre ak yow ndax ñun kenn ñorul ñu ko dul président de la République ndax depuis ce matin on a commencé par Jaxaay jaar Kër Massar Sud Kër Massar Nord Malika ñëw Yeumbeul Nord ñëw Yeumbeul Sud donc suñ ñëwee baax na aussi ndax Olof Njaay day faral di wax naan feccam liir bu neexee yaa jaa jàpp ci mbagg bi kon ñun suñ mënee wàcc ci terrain bi c'est parce que vous êtes notre fierté looloo tax ñu ne dañuy ñëw fii nii saafonteeg yow wax na aussi ñu ngi nii ñu ngi sur le terrain ñëwoon nañ fi ci bannière Benno Bokk Yaakaar ñu ñëwaat fi tey nag ci cadre COJER proprement dit parce que aussi mënuñ toll élection yu toll nii ñun ndawu parti bi defuñ benn activité moo tax ñu ñëw def benn caravane boo xamante ne de sensibilisation et de discipline de flyers loolu ma fa ànd ci une délégation avec tous les coordonnateurs yi nga xam ne ñoo nekk dans les 6 communes Bamba Jaxaay bu Bamba Daabo bu Jaxaay Malika Matar Ba ak ñoom Samira ak ñoom Fallou Ndour ñoom Moustapha Amar avec la communication waa maire départemental aussi ñu ngi fi Balla Dieng ak ñoom Mbaye Fallou Ndour aussi au niveau de Kër Massar Nord pour aller plus vite ñoom Aïda Bodian ñëpp ngi fi kon ku ma limul rek nga baal ma ci sama tur yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant ma jox ministre ndax madame la ministre daf yi ñëw léegi te dafa yàkkamti te bëgguñ jël temps ndax lii dañoo fekk mu nelaw mu dagg ay nelawam ñëw recevoir ñu vraiment loolu kon mu ngi doon dallu daal da nga déranger voilà c'était pas prévu bon pour dire voilà da doon noppalu kon waaw kon boog dañoo ñëw dans l'improviste ñëw mu ñëw recevoir ñu kon loolu rëy la si ñun kon monsieur le ministre ça veut dire que léegi la ñu wax ñu léegi nga jógee kër Modou Mbène yow ak ministre kon ñu ngi lay sant di la gërëm vraiment di la wax ne jeunesse baa ngi nii encore bëgg nañ nag aussi yóbbantañ def benn meeting boo xamante ne départemental de la jeunesse Benno Bokk Yaakaar yëpp loolu lañ bëgg loolu nag vraiment tallal lañ leen si loxo vraiment pour ngeen jàppale ñu ci moyen logistique ci moyen matériel lu mu ci mënti doon parce que dañuy faral naan président amul ay jeunes pourtant am na ay jeunes mais dañoo divisé wu mais gis nga bañ booloowee fu ñu romb gars yi dañuy xoolaat kon nag lii dañ ko war a capitaliser lii dañ ci boole ci ak le Benno Bokk Yaakaar ñu def benn meeting boo xamante ne départemental de la jeunesse yéen ñëpp ngeen ñëw teew ñu sant leen gërëm leen sargal leen ma ko remercie merci beaucoup. mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di leen dalal fii ci centre boo xam ne ci kër goo xam ne miin ngeen ko fii moom soxlawu leen autorisation pour ñëw fi soxlawuma fi nekk pour ngeen ñëw fi ndaxte kër gi seen kër la su ma gisee lii sama xel daloon na mais dafay gën a dal encore une fois di leen féliciter yéen ñëpp di leen encourager di féliciter également responsable yi nga xam ne ñoo nekk dans vos communes seen coordonnateur COJER yëpp di leen féliciter di leen gërëm di leen sant ci engagement bi ngeen am c'est très beau c'est une belle initiative parce que lu mel ni soo leen ko defee da ngeen di dalal xelu ñëpp ndaxte la jeunesse c'est le présent et c'est le futur également futur réew mi ci yéen la dépendre également te bëgg nañ foo leen dem ngeen woneen le bon exemple ngeen wax li nga xam ne président de la République son excellence Macky Sall sunu leader lu mu fi def ci Sénégal depuis les 10 dernières années mu def fi macha allah loo xam ne comme ni ko benn kilifa doon waxee benn njiitum réew fii ci Sénégal defu ko fi te loolu yàlla moo dogal loolu ak moom ñaqam ak liggéeyam ak vision am loolu moo tax ñu am loolu donc nañ ko ci gërëm sant ko ñaanal ko aussi président te li ngeen def lii rek mooy reconnaissance bi nga xam ne aussi war nañ ko am ci lépp li nga xam ne moom mu ngi koy def pour la jeunesse programme yu président tëral fii pour la jeunesse su ma ko doon lim fii lay fanaan
te jot naa ci wax sax keroog bi ñuy présenter le programme national de Benno Bokk Yaakaar xam naa ne le document lui-même pourra être distribué comme ça incha allah ñëpp jot ci soobee yàlla. li nga wax fii nag ci grand meeting départemental ñun moom lépp li nga xam ne mooy wane mbooloowu jeunesse ndaxte mbooloo mooy doole li nga xam ne tam day tax aussi ñëpp xam ne Benno Bokk Yaakaar APR aussi am na ay jeunesse macha allah du ay maire rek ak ay sages ñoo ci nekk y a des jeunes engagés dans toutes les communes ñii yor ay métiers ñii nekk ay étudiants ñii nekk ay des entrepreneurs ñii de wut fu ñu jàpp ñii de wut métier bu nu am on est représenté ci lépp li nga xam ne mooy métier wala mooy activité dans ce département donc de Kër Massar donc loolu daneen ci taxaw incha allah mais fan laa leen di invité aussi benn invite laa leen def mooy que ne tête de liste nationale madame la première ministre Mimi Touré dina ñëw fii ci sunu département incha allah le 29 day def caravane ñëw fi donc jaar tout le département dans toutes les communes foog la jeunesse de Kër Massar waa COJER waa Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ne sax ñu ngi jeunesse société civile wala feneen sax ñu invité leen ci boole leen ci def mobilisation boo xam ne c'est la jeunesse moom moo koy dominer incha allah loolu laa bëgg jour boobu nanu wone sunu doole de la jeunesse incha allah bëgguma rek que les groupements de femmes les sages rek jiitu fa yéen a war a jiitu wone yoon bi wone doole gi wone kàttan gi wone engagement bi après ñëpp topp ci incha allah te nag li ma leen di sas nag mooy jour boobu mobilisation boobu xaw ma ñaata jeunes ngeen mën a mobiliser mais waru leen manqué ñaata. 1000 jeunes. ah non 1000 tuuti na 1000 tuuti na. 2500 jeunes. 2500. dama bëgg 2500 ou 3000 jeunes ci département bi. 3000 jeunes. incha allah. 3000. voilà 3000 incha allah. non non 3000 plus benn jeune benn boobu nag man la quoi. incha allah ah 3001. 3001. 1 bi nag monsieur le ministre la. waaw ñoom léegi yëpp dinañ mobiliser gars yi mobiliser incha allah. donc loolu la madame le ministre mu ngi yegg si xam naa. parce que ni continuer sunu tournée ci commune bi. mais vraiment lii rafet na. bonne continuation nous sommes là avec vous aujourd'hui et demain incha allah. merci beaucoup et bonne continuation merci.